alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partage. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat yi. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل الصيام جنة للمتقين وشهر رمضان مباركا للمؤمنين ومربحا للعابدين وحبيبا إلى قلوب الحارفين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين gannaaw sant Yàlla julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi nuyu képp koo xam ne mu ngi ñuy teewlu di ñu bàyyi xel fu mu mënti nekk nuyoo lislaam asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu comme nuñ koy faral di defee ayu bés bu jot ci waxtu bi fàttali xante ci yàlla te mooy fàttali suñu bopp fàttali leen ngir fa zakir inna zikra tanfaul muminina boobu yàlla wax su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallama si ay ahadisam ñu fàttali xante si ba tey fàttali xante si waxu borom xam-xam yi ñoom ñi nga xam ne ñoo ñuy firil waxu yonent bi moo ñuy firil lépp lu bàyyeekoo si yàlla jëm si jaamam yi ñu ngi si weeru koor muy sahrun azimun di sahrun mubarakun muy weer bu màgg di weer bu barke ramadaanu sahrul qur'anil karimi muy weeru koor nga xam ne mooy weeru alquranul karim comme nuñ ko defee si darsu bi passé jàngale woon nañ si laaya jooju sa suratul baqara ya ayuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquuna yàlla farataal na suñun koor lu tax mu farataal ko si ñun te njëkkeewu ko si ñun def na ko si ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu woon ngir ñu amee si ragal yàlla soo xoolee mboolem ibaadaat yi nga xam ne jaam bi yàlla daf koo togg pour mu war koo toggoo lépp daf koy yóbbu ci ragal yàlla tabaraka wa taala moo tax ñu jàngale woon xalaqa bi nga xam ne koor am na ko ak ragal yàlla pour ñu xam ragal yàlla mooy lan ak nuñ koy amee ak suñ ko amee nuñ koy téyee ba mën ñoo jëriñ ci àddina alaxira ya ayyuha allazina amanu taqullaha haqqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun laaya jooju moom daanoo laaya bi si topp mooy sahru ramadan allazi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan laaya jooju moom mooy waxtaanu tey bi mooy xalaqatul qur'ani bi shahri ramadana relation bi nga xam ne alquran am na ko ak weeru koor ndax yàlla am na fukki weer ak ñaar moom mooy 12 mois inna xiddata suhuri inda allahi isna asara shahran loolu la yàlla wax fukki weer ak ñaar yooyu muy 12 mois yi yàlla jagleel na weeru koor bu màgg bu tedd bii alquran wàcc ci moom kon dafay wane ngëneel gi nga xam ne mboolem weeru koor am na ko ci seen kaw dafay wane tamit sang gi nga xamante ni nekk na ko sang moom weeru koor ci mboolem weer yi ndax yàlla dafay tànn te tànn na weeru koor ba may ko boobu maqaama yàlla moo wax ci alquran ne wa rabbuka yaxluqu maa yashaau wa yaxtaaru yàlla mooy tànn mooy sàkk lu ko soob te mooy tànn tamit yàlla tànn na mboolem nit ñëpp muy nit ak jinne ak malaaka ak lu dul ñoom yàlla tànn na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk xayrul bariyati mu nekk xayrul xalqi mu nekk xayrul naasi yàlla def loolu soo xoolee mboolem dëkk yi nekk ci kaw suuf yàlla tànn na madinatul munawara ak màkkatal mukarrama mu gën ci mboolem dëkk yi soo xoolee mboolem bés yi yàlla tànn na bésu tabaski mu gën mboolem bés yi soo xoolee tamit mboolem guddi yi xam ne guddi dafa foor ba yàlla di ci gëñ wal layli isaa yaxsha wal layli wa ma wasaqa wal layli isaa yaxshaha wal layli isaa adbara yàlla lim tudd sax guddi moo ëpp lum tudd bëccëg ngir guddi moo gën a foor bëccëg fooraay boobu moo tax yàlla di ci gëñ waaye guddi li muy foor
yàlla tànn na guddig laylatul qadri mu gën mboolem guddi yooyu yëpp lu ko waral xayrun min alfi sahrin si weeri kazalika yàlla noonu la tànnee weeru koor ba wàccee si moom alquran yi nga xamante ne nii moo gën a tedd lépp lu mu mënti doon yàlla jagleel ko weeru koor mu wàccee ko si weeru koor mooy saxrul xayraati wal barakaati mooy weeru yiw lépp waaye moom mooy weeru barke lépp alquran huwa ruuxul haqiqati wa rahmatu wal huda wa sifaau wa nuuri alquran moom mooy ruuxu dëgg-dëgg gi ndax moom mooy dundal xelu doomu aadama bi doomu aadama li war a dundal xelam mooy alquran doomu aadama li war a dundal xolam mooy alquran doomu aadama li war a dundal ruuxam moom mooy alquran li war a dundal bëtam mooy alquran li war a dundal noppam mooy alquran li war a dundal loxom mooy alquran mboolem cëram yi moom doomu aadama li ko war a dundal moom mooy alquranul karim moo tax aarifiina yi tuddee ko ruuxul xaqiqati moom mooy yërmande waaye moom mooy njub moom mooy saafara waaye alquran moom mooy leer moom mooy wéttal su ko defee lii yëpp yàlla wax na ko si alquran te dinañ si ñëw si biir waxtaan bi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne alquran hujjatun laka aw alayka yow jullit bi alquran lay la ñeexal la su ko defee loolu moo tax yàlla wax si alquran ne wa innahu la zikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluna alquran ji teraanga la ñeexal yonent bi waaye teraanga la ñeexal xeetam bi moo tax yàlla yonent bi dana ko laaj moo tax yàlla dana laaj yonent bi ni mu def ak alquran waaye dana laaj xeet ak yonent bi naka lañ def ak alquran kon laaj boobu ñu ñëpp nañ ko bàyyi xel comme yàlla wax na dana ko laaj rek dana ko laaj kon ku nekk war ngaa am ak relation boo xamante ni nii sa diggante alquran la boo xamante ni yaay xam ak yaay xool lan nga koy doxalee suñu xoolee si ngëneel alquran ak màggaayam ak foraayam dafay dañ koy gis ci turam yi nga xam ne moom la làmboo alquran dafa bëri ay tur am na juróom fukki tur ak juróom mooy 55 tur la alquran am te turam yooyu yëpp dafay dellu si ñaari tur mooy alquran bi firi boole ak furqaan bi firi fasale bokk na si jàngaleeg see Ibrahim Niass te wax jooju aarif yi ñoo ko moom mu ne ñaari tur yooyu mboolem tur alquran yi dafay dellu si ñaari tur yooyu mooy farqu ak jamxu koo xam ne da ngay farqu di jamxu mooy di fasale te di boole te sa boole du la teree fasale sa fasale du la teree boole bàyyi ñes mu ne kooku moom mooy aarifu billahi tur yi nag nim delloo si ñaari tur yooyu soo xoolee tamit tur yàlla yi dafay dellu si ñaari maanaa yooyu ba tey te tur yi li muy wane moom mooy teddaange gi nga xam ne alquran làmmoo na ko innahu la quranun karimun la yàlla wax su ko defee alquran dafa tedd te teddaange googu moo tax araab yi sax dañuy wax ne kasratul asmaa yi tadullu ala sarafil musamma bëril lu ñuy tudd wala bëril tur dafay wane teddaange li ñuy tudd te alquran dafa bëri tur moo lay wane alquran dafa tedd moo tax yàlla wàccee ko si weer bu tedd bokk na si teddaange alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne si hadis ñu jëlee ko si Anas ibnu Malik moom moo riwaaye hadis bi mu nettali mu ne yonent bi moo wax ne inna lillahi ahlina min annaasi qaalu ya rasulallahi man hum qaala hum ahlul qur'ani wa qaasatuhu yàlla am na ay ñoñ si nit ñi saaba yi laaj ko ne ko ñooñu ñoom ñooy ñan yonent bi mu ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy alquran ñoom la yàlla jagleel comme ni ko laaya ja waxee allazina aataynahumul kitaaba yatluunahu haqqa tilaawatihi ulaika yuminuuna bihi wa man yakfur bihi fa ulaika humul xaasiruuna yàlla mu ne ñi nga xam ne jox nañ leen téere bi ñu koy jàng dëgg jàng mooy di ko jàng te di ko jëfee di def ay ndigleem di bàyyi ay tereem ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm alquran te alquran képp ku ko weddi yow da ngaa bokk si ñi nga xam ne dañoo perte te yàlla dafa melal ñi nga xam ne dañoo perte la inna hizba saytaani humul xaasiruun ndax alquran saytaane bëggut ko yow bu fekkee da ngaa weddi alquran yàlla daf lay boole si kuréelu saytaane
te kuréelu seytaane yàlla mu ne ñoom dañoo perte. ba tey jëlee nañ ci Abdullah ibn Mas'ud mu jëlee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man qaraa arfan min kitaabillahi fa lahu bihi hasanatun wala hasanatu bi asri amsaliha la aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa laamun harfun wa miimun harfun. am na riwaaya bu ñëw sax wax ne la aqulu bismillahi harfun walakin baun wa siinun wa miimun harfun. su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp ku jàng benn xaraf si alquran si téere bi yàlla bii am nga fukki yool mooy am nga fukki tiyaabo yoo xamante ni nii kem ni nga jàngee noonu lañ koy multiplier. su ko defee waxul ne alif laam xaraf la waaye alif gi si boppam kase xaraf la laam gi kase xaraf la. bu fekkee si bismillahi tamit waxul ne bismillahi xaraf la waaye baa gi xaraf la sin gi xaraf la mim gi xaraf la comme ni mu ñëwee si beneen riwaaya. loolu li muy tegtale tilawatihi ajrun azimun jàng alquran dafa am yool gu màgg goo xamante ni moom la làmboo. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si ngëneel alquran ak si jàng alquran jëlee nañ ci abi umamata radiyallahu anhu mu jëlee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax na ne iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yawma alqiyamati safiyan li ashaabihi jàng leen alquran na alquran dafay ñëw ramm ki koy jàng yawma alqiyamati. hadis boobu hadis bi wér la mi ngi si say abi daawda koo xam ne dafay taqoo jàng alquran wala mu koy jàng lu bëri kooku alquran daf koy ramm yawmal qiyamati. ba tey soo ñëwee si beneen xadis boo xam ne Abdullah ibn Umar moo ko riwaaya mu jëlee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax na ne yaqulu li saahibil qur'ani iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya fi na manzilatika inda aaxiri ayatin taqra'uha. ñeel na kii jàng alquran yawmal qiyamati dañ koy wax mu jàng su jàngee comme ni mu doon jàngee si àddina dafay jàng di yéeg muy jàng di yéeg kem fu mu yem si jàngam si àddina bis boobu su jàngee yéeg daraja su jàngee yéeg daraja ba fu mu yemoon bi muy jàng si àddina. loolu dafay tegtale maqaama ak ngëneel ak màggaay gi nga xam ne jàng alquran laa moo na ko si àddina waaye laa moo na ko ëllëg si àllaaxira. ba tey jëlee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn jigéen dafa ñëwoon si moom ba tey si ngëneelal alquran ba mu ñëwee mu ne ko diw bëgg naa ko bëgg na ma te may naa ko sama bopp. yonent bi mu woowee waaji ba waaji ñëw mu ne ko loo am waaji ne ko awma dara mu ne ko amoo dara mu ne ko awma dara mu ne ko amoo sax jaaro boo xamante ni nga ko mën a jox ndaw si mu nekk can mu ne ko xaaral mu uti ko mu dem uti ko amul ko mu ñëw wax ko yonent bi ne ko awma ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ne ko maa maxaaka min alqur'ani lan nga ànd ak si alquran yow lan nga mokkal si alquran waaji na ko suratun kaza wa kaza li suwarin mokkal naa saar nangam saar nangam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu limee moom waaji ba pare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko wax ne ko faqad mallaktukaha bima maxaaka min alqur'ani yow li nga xam ne moom nga ànd ak si alquran may naa la ko may naa la soxna si ngir alquran jooju noonu mooy ngir barke alquran jooju noonu. waaye loolu si jamono boobu la fekkee jamono bii moom alquran taxul ñu may la soxna xam-xam taxul ñu may la soxna baax taxul ñu may la soxna alal kese mooy tax ñu may la soxna. moo tax yàlla nañu yàlla may alal ndax alal teg nañ ko foo xam ne teguñ fa alquran teguñ fa diine ji teguñ fa tamit mbaax moo tax nit ñi di utee nu mu leen neexee. te ragal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne nañ ragal yàlla te ut mu rafet waaw. su ko defee comme léegi xaalis moom mooy lépp ndax nit ñi ñoo ko def muy lépp moo tax ku nekk di ko utee nu mu la neexee. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey wax na si hadis ne xayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu ci beneen riwaaya xiyaarukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. jëlee nañ ci Baraa'i Aasim radiyallahu anhu Baraa'i ibnu Aasim radiyallahu anhu mu jëlee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne aslinul Qur'ana bi aswaatikum fa inna sawta al-hasana yasiidul Qur'ana husnan. rafetal leen alquran si seen kàddu yi ndax kàddu bu rafet si dafay dolli alquran taar. alquran dafa làmboo taar waaye su fekkee da nga kaa booleeg jàng bu rafet dafay làmboo taar si alquran ba tey ndax loolu dafay def njeexit ci xol yi dafay nooyal xol yi su ko defee ñu gën a bëgg alquran gën a topp alquran gën a jëfee alquran bu fekkee ne da nga koy jàng di ko jëfee gëm ko soo génnee àddina bañ gasal la pax balaa ñu la fay def alquran moom moo fay jiitu di la xaar su paree ànd ak yow ba bis penc mu ràmm la ndax alquran dafay ràmm. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si hadis ne inna llaaha yarfa'u bi ahlil kitaabi wa yada'u aaxariina. yonent bi mu ne yàlla dafay yëkkati si téere bii ay nit daf siy wàccee ay nit waaw
yàlla dina yëkkati ay nit ci alquran dana suufeel ay nit ci alquran kon nañ gëm alquran di ko jëfee ndax yàlla mën ci yëkkatee waaye suñ ko doyalee wala ñu ñàkk koo jëfee yàlla mën nañoo suufeel te ku alquran suufeel kenn du la mën a yëkkati su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey wax na si xadis ba tey ne masalul mu'mini allazi yaqra'u alqur'ana ka masali uturjati riihuha tayyibun wa taxmuha tayyibun misaalu ko gëm yàlla si jàng alquran mi ngi mel ni pom xet gi dafa baax te dafa neex yaa ngi dégg pom xet gi lu baax la cafka gi lu neex la mooy xet gi dafa neex cafka gi dafa neex loolu mooy lan ki gëm yàlla léppam yiw la moo xam dafa jàng alquran moo xam jàngul alquran waaye bu fekkee ne koo xamante ni dafa gëm yàlla boole kooku di jàng alquran kooku saxnun azimun kooku mbir mu màgg la ndax kooku dafay mën na xamal nit ñi mën na jubal nit ñi mën na woote si yàlla ndax mbir mu màgg bi nga xam ne moom la làmboo moo tax moom dafay am xusuusiya boo xam ne kenn du ko am si biir nit ñi donte ñëpp dañoo gëm comme moom waaye fi mu leen rawee mooy si alquran kese la leen di rawee su ko defee ba tey alquran jooju yonent bi wax na si beneen xadis ne kitaabullahi fiihi nabu maa qablakum wa xabaru maa baxdukum wa hukumu maa baynakum mooy solo ñi nga xam ne dañoo jiitu woon yàlla indi na ko si téere bi xibaaru ñi nga xam ne dañuy ñëw suñ ginnaaw yàlla indi na ko si téere bi waaye téere bi mooy li nga xam ne moo ñuy àtte suñu diggante ñun ñii alquran a ngi noonu su ko defee alquran jooju waxu naa sànq ne dafay ramm moom ak weeru koor ndax xadis bi si ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne jëlee ngeen si ñu jëlee si Abdullah ibnu Omar radiyallahu anhuma mu jëlee si yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ne asiyaamu wal qur'aani yasfaani lil abdi yawma alqiyamati yaqulu siyaamu ay rabbi manaxtuhu tahaama wa shahawaati binnahaari fasafixnii fiihi wa yaqulu alqur'aanu manaxtuhu nawma billeyli fasafixnii fiihi qaala fa yusaffihaani yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne weeru koor ak alquran ñoom ñaar dañuy ramm jaam bi yawmal qiyaamati koor dafay wax yaa borom bi kii nga xam ne moom moo wooro nekkoon nag di xañ boppam lekk ak bànneex yi si bëccëg ndax woor ndax lekk ak naan ak booloo lii yëpp ay bànneex la bànneex yooyu yëpp daf ko xañ boppam ngir man yàlla moo tax dama koy ramm tey alquran taxaw ne yàlla kii dafa xañoon boppam nalaw si guddi ngir di ma jàng loolu moo tax man tamit dama koy ramm yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg si yàlla mu ne ñoom ñaar ñëpp daf leen di wax ramm leen ñi ngeen bëgg a ramm kon alquran dafay ramm waaye weeru koor dafay ramm hadis bi dafay tegtale ba tey alquran taqoo gim taqoo weeru koor ak weeru koor taqoo gim taqoo alquran ndax ñoom ñaar kenn du leen tàqale loolu lay hadis bi di jàngale moo tax fu yàlla tuddee moo tax fu yonent bi tuddee asiyaamu wal quran la fa teg kon nga ne la alquran si weeru koor dana jëriñ si àddina dana jëriñ si àllaaxira dana jëriñ si sa diine alquran jooju nga xamante yàlla moo wax ne gëñ na si qaaf wal quranil majiidi yàlla mu ngi gën ci alquran ju tedd ji alquranul karim googu nga xamante ne nii ñi nga xam ne dañ koy saxoo di ko jàng wala dañuy bëril di ko jàng ngëneelam yàlla nga koy wax si alquran inna allazina yatluuna kitaaba wa aqaamu salaata wa aatu zakata balaa ji jeex ñoom ñëpp yàlla may na leen tono goo xamante ne nii amul lu ko gën te amul lu mel ni moom inna haadal quran yahdi lillati hiya aqwamu wa yubassiru al muminina allazina yaxmaluuna saalihaat anna lahum ajran waaw kabira balaa ji jeex ba tey nga jëlaat beneen laaya yàlla mi ngi wax ne qul huwa lillazina amanu hudan wa shifaa'un wa haadha kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabi'uuhu wattaquu la'allakum turhamuuna kitaabun ba tey si beneen laaya anzalnaahu ilayka lituxrija an-naasa mina zulumaati ila nuur qad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubiin lii yëpp ay laay la yuy tegtale alquran lu màgg la lu tedd la lu gën la fa yàlla kon alquran a ngi noonu nga xool suñ mag ñi ñoom niñ ci meloon nga xam ne ñoom ñooy suñu référence ñoom ñooy suñu qudwa si daaji Maalik si daana wax naan si xilaasu zahab in alquran huwa almisaalu taxrifu minhu ma xawayta min al aswaaqi wa sadami alquran si la ñuy peesee ni koo xam ne dafay woote woon a bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si alquran lañ koy peesee nim mel ak alquran si la ñuy xamee nim mel nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si bëgg gi mu ko bëgg moo tax daan na wax naan kafa alquranu allazi ayatuhu baharat kulla aluquli li arbaabil balaqaati huwa alkitaabu allazi yasxa wa yasfauna fi xuddana rabbi min ahli safahaati alquran doy nañu alquran yi nga xam ne kawteefam alquran ay kawteefam dafa not xel yi
ñi nga xam ne sax ay boromi balaaxa lañ mooy balaaxa yuuna yi ñoom ñëpp alquran daf leen a jaaxal téere boo xamante ni dafay dox ànd ak yow mooy téere boo xam ne daf lay ràmm dëgg-dëgg téere boobu yàlla ñu yàlla boole ñi nga xamante ni nii daf leen ràmm noonu la ko Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu waxee Cheikh Tidiane wax ne téere boobu di alquranul karim afdaliyatul quran ala sairil askar Cheikh Tidiane mu ne mboolem askar yi nit ki di zikar alquran moo si gën alquran moo si gën si beneen riwaaya Cheikh Tidiane wax na ne alquranu afdalu min kulli shay'in lu mu mënti doon alquran moo ko gën alquran lu mu mënti doon looy gis di ko dégg alquran moo gën loolu waaw lu mu mënti doon nag alquran moo gën loolu Cheikh Tidiane wax moo tax ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul wax na ne kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu walillahi bi shakantu man damaa nekk alquran nekkal ma si beneen waxam mu ne yaa kitaabal karimi anta habibi wa qalili wa kunta qablu tabibi alquran bu tedd bii mooy sama soppe mooy sama xarit mooy sama médecin su ma feebaree moo may faj mooy sama xarit mooy sama soppe aussi soo demee si Cheikh Ibrahim Niass si kanzul arifina mu ne inna sirri kalaamu rabbil mubinu ay ilahi lazi bi nastahinu fajaxali ruuxa wa lisaana dawaaman wa fuaadi mata talawtu yaliinu taxsaxirul juluudu wa ruuxu yasmu inda zikril hakimi aw yastabinu Cheikh Ibrahim mu ne sama secret mooy alquranul karim loolu jeexal na wax ji soo demee tamit si ay ñaanam loolu la ñaan yàlla nawir bi nuuri zikri wal furqaani but anasal abdi ma suqraani faltajalni fi kitaabika alkarimi karamati ila liqaa'ika alazimi sawqi wa hubbi fiika laa fiihi siwa xululi wa tihaali fii narumu an yasabana mana dawaa bis naa lu wala waxaala manam yow yàlla maa lay ñaan nga leeral baatinu jaam bii si lu feeñ ak lu nëbb nga leeralee ko alquran te defal alquran mu nekk karaamam ba bis bi mi dajeeg yow sama sopp gi ma sopp alquran man bàyyi dara doyut ma si lu may di yéeg ko wàcc su ma jëlee baqara ba naasi yéegaat baqara ba naasi waaw te yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu wax mu ne moom moo gën si jëf yi yéeg ko wàcc mooy soo wàccee rek yéegaat soo yéegaatee wàccal loolu moom mooy baqara ba minal jinnati wan naas bàyyi nee na bëgg gi bëgg alquran loolu mooy di koy saafara kon yàlla may ko mu wëtt alquran doon dafay nelaw sax alquran jooju noonu mu kon ne di ko wëttu moo tax si moom Baay radiyallahu anhu ba tey si ay ñaanam nga dégg mu naan allahumma ij'al quran azima amamana wa qaidana ila aljannati wala tajalu xalfana shayiqana ila annar kon alquran ju màgg ji def ko mu nekk suñu kanam mu omma ñu yóbbu ñu àjjana waaye bu ko def mukk suñu ginnaaw mu ñu yóbbu safara Baay loolu la ñaan yàlla radiyallahu anhu dem na ba feebar c'est Paris waaye comme ni ko Imam Hassan Cissé nettale li lay xamal ne Baay Sambour bii la nekk mooy soo jubloo Sambour bi rek yaa ngi dégg baatam si kaw mi ngi jàng alquranul karim li mu waxoon si xasidaam boobu noonu moom Baay radiyallahu anhu bi yawmi ya atluhu jahran wa xufiyatan dawaman wa mislu yawmi fi saaka layluhu waala absarat ay naaka axla maxisatan min alabdi ful abdulillahi kulluhu waaw su ma xëyee dama koy jàng bu guddee tamit dama koy jàng ni ma koy jàngee nànk du ma ko jàngee si kaw noonu laa koy jàngee nànk mooy su xëyee jàng ko su guddee da koy tëri kooku xaalam léppam alquran la nga ñëw si ki nga xamante ni nii moom mooy ba tey nu ngay waxatee maam Abdou Aziz Sy Dabakh nga dégg ko mu naan kaza tilawatu kitaabillahi bihi tanaalu ridal ilahi bihi tanaaluuna ridal ilahi fastamihu wa ansitu li qaari kitaaba rabbina al aziz al baari kon alquran ñoom mag ñi lépp alquran lañ ko joxoon seen lépp alquran lañ ko joxoon kon ñun tamit bu fekkee ne bëgg nañoo màgg bëgg nañoo xam bëgg nañoo jub bëgg nañoo sell bëgg nañoo baax bëgg nañoo tegu si siraatul mustaqim ak lu mu mënti doon ñu bëgg ko dañ delluwaat si alquran jooju ndax moo ñuy dimbale de kon darsu tay bi dañoo xaw a yàkkam ne dafa am ku ñuy xaar moo tax ñu profité nii waaye lu mën a xew daal darsu baa ngi noonu muy ngëneel alquran nga xam ne yàlla wax na ko sahaaba yi jàngale nañ ko borom xam-xam yi jàngale nañ ko ñu tëjee si njeexit yi nga xam ne alquran da koy def si jàmm bi alquran dafay soppi doomu aadama bi alquran dafay soppi doomu aadama bi alquran dafay dundal xol doomu aadama bi alquran dafay feeñal barke si doomu aadama bi alquran dafay may wér gu mat sëkk mboolem jàngoro yi mooy jàngoro xol yi ak jàngoro yi jëmm yi alquran daf koy dindi si doomu aadama dafay dindi rëy si yow dafay dindi kañaan si yow dafay dindi beew si yow dafay dindi gis sa bopp si yow dafay dindi naw sa bopp ak yaa ngi dégg ak xeeb doomu aadama yi yooyu yëpp ay feebaru xol la alquran daf koy raxas daf koy dëñal ba mu dëñ ak feebaru yaram yi lépp lu lay métti alquran da koy saafara wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaa'un la yàlla wax su ko defee day dindi jàngoro addina yi ak jàngoro àllaaxira yi dafay dolli si yow ngëm yàlla daf lay dolli ixsaan mooy rafetal da lay may yaqiin dafay sellal sa bakkan da lay may teggin ku kawe da lay may ay jikko yu kawe
ndax nday Aïcha buñ ko laajee lan moo nekkoon jikko yonent bi kaana xuluqul Qur'an la waxoon jikko moo nekk alquran mooy lu alquran bëgg na ko lu alquran bëggul ko lu alquran santaane nekk na si lu alquran santaane wul nekkut si moo tax mu nekk jëmmi alquran ji doon dox si ko su moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak képp koo xamante ni am nga nonal googu noonu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran dafay yokk sa xam yàlla alquran dafay dëgg sa jaameel gi nga xamante ni yaa ngi ko nekk jaam ak yàlla alquran dafay dëggalal sa ngëm yàlla dafa koy yokk dafay leeral sa xol alquran daal njëriñ ñi si nekk dafa bëri lool te da lay may bànneex da ngay am bànneex goo xam ne ñi sax duñ ko am na ñoo xam ne seen bànneex ñu ngi koy amee si seetaan loo xam ne da leen di reetaanloo wala ñu ak leneen sax ay yeneen ak yeneen yoo xam moo xam déglu musique wala seetaan théâtre wala seetaan film wala leneen ak leneen am na ñoo xam ne seen bànneex si loolu lañ koy jëlee waaye alquran fekk yaa ngi koy jàng da ngay dem ba alquran moom moo lay gënal bépp bànneex boo xamante ni nekkul lu dul alquran da lay may noflaay da lay may xam-xam soo demee si Baye Niass radiyallahu anhu si téere boobu ñuy wax Hujjatul Baaliga mu ne alquran soo koy jàng li gën si waxtu boo koy jàng mooy suba si ak guddi gi mooy suba si nga koy jàng guddi gi nga koy jàng wala su la neexee suba si nga koy jàng guddi gi ngay tëri li nga xam ne moom nga jàngaatoon du fekk lii moom may meññatal Qur'anul Karim yam ñu ko yàlla defal ko suñu njaboot defal ko suñu sëtaat si zahir ak baatin in uridu ila islam masata'tu ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñu ngi jégalu bu baax nag si sabqu lisaan yi xaw a yàkkam si moo tax ñuy profité waaye dars bi incha allah lépp lu si baax yàlla la lépp lu si dëgg si ñun la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat yi. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm